parce que violence bi mi ngi dem ba dugg ci secteur yëpp. ba ci làmb ji sax da ngay dem léeg-léeg nit mbër day bëre ba pare sax. nga dégg ñu naan ñamu àndaloon de def nañu lii ñamu àndaloon def nañu laa. te sport doxewul noonu. donc jeunesse su Grand Yoff jeunesse su Sénégal. ñu ngi dugg ci loo xamante ni nekkul ñun man nag père xam nga lan man lu ma jàppee loolu. parce que mun nañ ne man boog dama jàpp ni nekkatul sénégalais yi kese ñoo koy def. waaw. parce que boo am na ñu nu rax boo xoolee Sénégal léegi. dafa mel ni sabar bu tas. xeet boo xalaat mi ngi Sénégal léegi. xeet boo xalaat léegi mi ngi Sénégal. parce que Sénégal boo déggoon dee du ay nit ñoo ko doon def. ay jamono. balaa ngay dégg di agresseur ak rey nit ak jam nit du ay nit ñoo ko doon def. léegi nag Sénégal dañ noo rax de trop. dëkk boo àddina bi dëkk boo xalaat. ñu ngi fi te ñoom nu leen neex la ñuy def. waaw ñoo xam ne seen réew daf noo jóge ci guerre. dañoo jóge ci guerre dañuy ñëw fii. ñàkk ak am la ñuy yemale. comprendre nga kon li ñuy woo rek li ñuy wax rek mooy dañuy lancé waat monsieur le ministre de l' intérieur. waaw muy gën a yokku kaaraange bi. gën a yokku kaaraange sénégalais yi. parce que Sénégal mi ngi jël benn image xoolal lii. Sénégal mi ngi jël benn image boo xamante ni. rafetul. déedéet comprendre nga xam nga ne lii nii du ay làmb ak yooyu noonu. lii dafa dem ba dafa commencé am ci àddina. ci Sénégal surtout. parce que lan Sénégal ubbi na buntam yëpp. fu ne waaye ngi jógee Afrique di ñëw. dëgg la de. waaye ngi jógee fu ne Afrique di ñëw di ñuy wax rek autorités yi surtout monsieur le président de la République Macky Sall mi nga xamante ni moom lañ dénk suñu bopp dénk suñu réew. ne wax gaayam yi ñu wàññi tuuti politique bi. te jublu ci kaaraange bi. di nangu moto. parce que lii nii. parce que lii nii boo xoolee dafa ñaaw quoi. dafa ñaaw billaahi non dafa ñaaw di profito rek di sant l'ensemble zone 7B de Grand Yoff di leen wax ni ñun waa Grand Yoff ñi ngi préparé lancé benn émission boo xamante ni non à la violence non à l'agression sur partout dans le monde di sant aussi di gërëm bu baax a baax ki nga xamante ni mooy galas daaru galas bi nga xamante ni bi maasu moo ñu solal nii yëre rafet yi ñu ñëw fii nii pour mën a waxtaan ak yéen Mansour ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm ku bëgg a xam bidigam nag na nga dem zone de captage fa la nekk jaajëf HBK Zarko dafa nekkoon ci point bu am solo muy wàllu agression yi am ci Sénégal nga njëkk ko tudd HBK en ce moment moom Zarko dafa interpeller le ministre de l'Intérieur man j'interpelle les Sénégalais na ku nekk jël sa bopp sa sécurité nag ku nekk préparé gis naa njool toj mu def benn vidéo boo xam dafa reetaanlu day dox yor móol ñu ne ko waa foo jëm ak móol bi mu ne léegi kuy dox na nga yor móol c'est-à-dire dañoo toll foo xam ne Sénégal wóoratul mi ngi nii Sénégal wóoratul HBK moment bii nga xamante agression yi mi ngi bari au Sénégal dafa war a nekk débat wu fépp ci Sénégal mais HBK dañoo fatt débat bii débat bi dañ ko fàtt indil ñu débat wu ay liste électorale indil ñu débat ay kii moo voté kii voté wul HBK man li parrainage ak ay liste débat yoo xamante ne bokkul ak débat bi am au Sénégal en ce moment HBK na sunu ay responsable jug ci réew mi le ministre de l'Intérieur le président de la République Sénégal ñi ngi rey nit ñi comme ay weñ ba pare dafa am mbir boo xamante ne man daf maa metti te bëggoon naa wax ko muy ban à chaque fois ñu jub élection crime yi dañuy yokk au Sénégal oui à chaque fois ñu jub ay élection Sénégal nit ñi dañuy dee comme ay yemb comme ay weñ bu fekkente dafa am ñuy def ay sacrifice jëmale ko ci population bi yàlla na këpp ci seen kaw parce que ñun bëgguñu ku ñu reyal sunu ndaw ñi quoi HBK l'avenir la jeunesse sénégalaise dañoo ambitieuse dañoo am lu ñu bëgg mais ñi ngi sacrifier jeunesse bi ba pare am ci ñun ñu naïf mais nag Modou damay xool ne yu ci bari ñun ci lañu ñun sénégalais parce que scooters yi war nañ cee wax parce que scooters yi aussi ñi koy yore doo xam ne ay sénégalais ko yor benn étranger yoru ko ay sénégalais ko yor am na Mamadou Mbaye waaw am na mais ay sénégalais yi ci parce que boo gisee fii ci monument bi am na ñu fa doon agressé sont des Nigériens du ñu ay sénégalais ñu topp femme bi ba bënn ponom bi jël xaw ma ci moom 12 millions xaw ma lan ci biir otom bi 4 scooters ay Nigériens lañu ay Nigériens ñoo ko def loolu nekkatul Sénégal kese Mamadou président am na loo ci wax